jàpp nu ñu leen def Seydina Aboubacar nag gannaaw suñuy mbokk lañ te yàlla mën naa def ëllëg ñu tuub jërëm ñu leen di rey nañ leen laaj ak njot goo xam ne dana dimbali lislaam ñu mën a dellu ci seen yitte bu ëllëg yi yàlla mën naa def ñu tuub Seydina Omar ne ko àndoo ci mu ne ko loo ànd mu ne ko seetal te ki ma gën a jege nga jox ma ko ma rek Aboubacar nga def ko noonu Seydina Ali nga def ko noonu ba yéefar yi xam ne amuñ genn cofeel bu ñuy sopp ak yéefar boo waxee loolu yonent bi gën a jàng jëm ci li Aboubacar wax bañ ci nekkee di laaj ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba nga ñëw mu ne la tuubal nga ne ko mënaguma ko mu ne la kon laaj naa la nangam ci alal nga ne ko amu ko mu ne la bu ko waxati ba ngay jógee sa kër yaa nga wax sa soxna ne ko lii ma denc fii su ma demee ci dellusi moom mooy jëma moom te loolu ëpp nañ lii ma la laaj mu ne ko loolu de fekkewu ko woon kon nag tuub naa ba ñendoo loolu ba ngoon nag ci suñu borom wàcc aaya bi wax ne maa kaana li nabiyyin an yakuuna lahu asraa hattaa yusxana fil ardi turiiduuna arada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu ahsanu hakiim teg ci ne lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa la massakum fiimaa axadtum azaabun aziim waaw foofu Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dana bëri jug waaxu ba ci Seydina Omar ne ko alxaq mahak dëgg gi am na ak yow waaw moo tax li ñuy wax dëgg yu nekk ci wéet ci ak bañ cee wéet ak mu neex ak mu naqari loolu ñëpp war a yemale ngir la muy jur moo gën boo ci nekkee ci diggante bi nag dana metti ndax yàlla ci boobu ma baaxoo ci ab jaamu balaa tegal faaw mu teg la lim lay teg nag lim la nar a tegal nu mu neexee rek lim lay teg dana ni metti moo tax ku dul muñ bii naqari bii neex du la fekk moo tax dëgg boobu ak wax dëgg ak sax mooy lépp sax ci baax rek voilà moom naa toog di ko déglu ay ndax waxtaanam c'est particulier bi ñu mujjee daje dama ko ni sama waroon andi enregistré waaw waxtaanam dafa am solo waaw mais bu soobee yàlla alhamdulilah comme dinaa fa ñëw sax seesi la bu soobee yàlla nag ma ñëwee naa def bu soobee yàlla man mii sax war nañoo dellu si waat alhamdulilah ci fan yi waaw xamaguñu kañ yi daana xam naa yàlla dogal ngeen ñëw rek ngeen ñibbi si ñoom surtout waaw nekk fële tey daa fatuma tax wax dëgg waaw ñaar incha allah ñu ngi soxla mën a jëy ba jàmm ngeen alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi sant bu baax alhamdulilah tabaarkàlla jàmm jërëjëf yàlla fay yàlla jërëjëf yàlla na bu baax yàlla na bu baax a baax